alaykum badi kunda jolam kunda ko assalamu alaykum suma mbokki jolam kunda nin politiko mu sioreti ma foraye ko badi jolam alim fasa bi ko mal mu mure wala jolam kunda su fekke ne politik dafa anda par parlo hep yen wa jolam kunda mang la na wax ne far len ak man man sen set la politiko mu sioti ma fo badi kolli alim fasa mari mbal be mu man ni su fekke ne politik mari hetna kondina o suma mbokki sosene far len ak man man suma yumpay yeb sosele politiko mu sioneti sa fo mbadi fulole alim fasa su mari ñol palaj bu bakkar bang san dimol mu mbari net su fekke ne politik mari par parlo hetna kondina ñoy na wax ne suma mbokki pali te falelen ma far len ak man parce que alaj bu bakkar bang san njobotam yeb Sol batata faro kono. Digeni sol nangel si faro yi. Ngenten men ci yaasu to. Amon fer fo